waaye doomu aadama bi waxtu bu xëyee suuf dana ko woo ñetti yoon waxtu boo xamee ne yeewu na ci lalam teg tànkam ci kaw suuf suuf dana ko jajj ñetti yoon dana ko ne doomu aadama yaa ngi jaar ci sama kaw ànd ak say morom xal sax ngaa dugg ci sama biir ak wéetaay kenn du la wéttali yaa ngi waaxu ci sama kaw ak cawarte ak wér xal sax ngaa dugg ci sama biir ak rag ak ay sax rek bi la wéttali di la lekk yaa ngi waaxu ci sama kaw ci leeru jant bi di gis lu la neex xal sax ngaa dugg ci sama biir doo gis dara dul sa jëfam noonu ko suuf di jàggee ñetti yoon waxtu wu yewoo noonu la ko bàmmeel bi tamit di jàggee ñetti yoon mu war koo teewul waxtu wu yewoo teg tànkam ci kaw suuf bàmmeel dana ko ne yaa ngi dund dund bu gàtt dund bu gudd bi la nekk te fàggooloo ko dara yaa ngi ci leer ak péex te fàttaliku woo dafa mukk ci sa xel ba mu yàqal la dara ne man nii may néegu lëndëm di néegu sax di néegu weetaay di néegu tiis yaa ngi sa liberté sa liberté boobu waroon na koo yàq xalaat booy xalaat ne da nga ñëw ci man kër goo xam ne gii doo fa am benn liberté doo dem doo dikk tray bi yàgg boo xam ne kañ saa di taxaw kenn xamu ko te booba rek ngay jóg doomu aadama du ko yëg wa ka'ayyin min aayatin fis samaawaati wal ardi yamurruuna alayhaa wa maa nahnu